Tapha Mbeur defet ci kan la gën a metti. ci ñaabu ndaw. yéen ñuy commentaire. ñaabu ndaw. Tapha Tapha Mbeur defet ci kan la gën a metti. lan moo tax nga ne ci ñaabu ndaw la gën a metti. parce que 4 février 2024 la ko Zarko daan. dëgg la ama neex daan ko 29 juin 2025 2026 mu année balance juin del si waat na. mu gëj a am ndam 2023 22 octobre 2023 jiyee ko tëggoon moo Bour Sine. waay. xoolal loolu la. catastrophe. am na fu ko lamb di xaar. am na yaakaar bu lamb amoon ci moom. wala boobu bu lamb am ci moom. Lamine yow demoon na ba am na seen interview bu ma seetaan boobu rek presque moom ak Ada Fass taxawoon na ñaabu ndaw mi. si waay. doon nañ ko dox. seen déggoo ma seen combat. dama ne ba jaadu woon quoi boobu. dafa jaadu woon maanaam. waaw kay dafa jaadu woon ban ne ñaabu ndaw. ak Ada Fass combat coow li bari mooy période bi mu daanee Bour Sine. bi muy bëreeg Zarko xel yëpp ci loolu la nekkoon. Zarko daan ko. 2024 nga daanu 2025 nga daanu 2026 nga année balance bay bëre ci presque ci cappaandaw gi ak fi nga départ ci làmb 2017 kon bu ñëwee teglewaat ñetti defet defet ci moom la gën a métti parce que Tapha ci benn defet la jóge ñaar ci ñaar la jóge wala ci victoire. ci benn ci defet la ci Diop 2. Diop 2 benn defet la jóge dafa daan Siteu Ngor ñëw Diop 2 daan ko. kon defet ci moom la gën a métte loolu mooy explication bi. mais kaay nag ñoom ñaar ku daanu fan la sa lamb jëm. ku daanu kay ba demal IPRES. surtout ci kan la gën a metti. mais way ñaabu ndaw parce que alxuraanu karim waxuñu la ne Tapha Mbeur wala nga am naa xam rek dañuy waxtaan quoi Lamine man li may am yërmande ci làmb bariwul mais gis nga combat bi maanaam journée bi dafa bëri ay combat yërmande ba ci Ama bu Yaraax ak Aliou Fatfat. waaw xanaa ci Fatfat la Fatfat benn defet la jóge de Ama benn victoire. mais Ama fan la nekkoon loolu ngay calculer. fu mu gis nga làmb mbër mais lu Ama Fatfat a ko njëkk a bëre foofu Fatfat a ko njëkk a bëre. moom Ama daan moo ko mujjee daan. mu yow daan. waaw kon kay amatul dëkk kii. du combat yërmande Fatfat Baye Mandiaye moo ko mujjee daan. waaw loolu kay. billahi lamb yërmande mooy mbëru ñaari defet. combat yërmande la ban combat yërmande gara combat bi. ci kan la gën a metti. si ñaabu ndaw non ndax ñu mënoon ñu mu maasal jamono bàyyi nañ ko fi si xaalis si lépp. ak ci kase ci si mbooloo lépp si lépp. wallaay. da ngaa jóg géejawaay fekk fa ay mbër. rawal leen si lépp. te ñoo ñoo jiru si làmb. te li ci garaaw mooy adversaire bu baax dafa taxaw di ko xaar. ba pare lu gën a garaaw lu gën a garaaw. lu gën a garaaw. waaw lu may nii Mor Anta xam lu may nii lu gën a garaaw. ñaabu ndaw Alioune Seye 2 doon Alioune Seye 2 muy leader am da doon soxla adversaire ñaabu ndaw soxla adversaire yi adversaire yu ñaabu ndaw lañ koy jox. tolloon na foofu si làmb. ama neex tey Alioune Seye 2 ak ama neex doon ko ba tey ak Zarko tey Zarko Alioune Seye bëgg na bëre ak moom tey ñaabu ndaw moo ko jëkk a bëre ak Alioune Seye moo ko jëkk a bëre Alioune Seye moo ko jëkk a bëre te kon am na tolluwaay mu tolloon si làmb léegi nag nga commencé di perte loolu nga jël si combat bii nii géej waay dalay jàpp bàyyi la dëgg la de. combat moo gën a métti ci carrière am moo gën a métti ci carrière ñaaw ay bagage mu nga fi waa dañ ko takk dafa am ma seetlu sax ci làmb ji muy pression bu métti ci ñaari mbër yi te pression boobu kuy daanu moo lay daan Lamine ñaari kon na mag ñu jóg. ñaari mbër yi kay Lamine gis nga bopp bu xas ba am pression ki nga gën a gel bi nga gën a bëgg sax bu mu laay indiwaat man maa la ko wax dafa mbër ñaamu ndaw mbër dina waaj ba jekk yor ndam lu leer naa ñu ñëw ba ci biir géew bi wax ma la ma mbër moo xool mun naa la poser benn question rek mun naa la poser nga bañ ko ragal i nga wax su ñoom ñaar Tapha Mbeur moo gën a baax mental ñaamu ndaw yow kay posé woo ma question dama lay wax pour nga dégg ko man ma lay wax man loo xam ne man ma la koy wax xam nga dama doon loolu noo def yow nan nga. waaw léegi Tapha Mbeur moom am na loo xam ne lijjantiwu ko te ñaar lu mu koy lijjanti dafay bëri ma jaaxal ba pare daa ñeme ñaabu ndaw. waaw xanaa bëgg na ñëw moo non Siteu bu Ngor ci Kiné bu ndaw waaw dafa ñeme loolu ñaaw. daal Tapha Mbeur dafa gëm ne bu arbitre bi sifflé Ceddo. danaan ñaabu ndaw alma lamb damay ñibbi waaw parce que dafa am lu mu gëm. mais maa yaakaarul ni. pro ñaar ñaabu ndaw ragal la. waaw kay loolu la yaakaar. ragalu ko de. ñaabu ndaw ragalul de. Tapha Mbeur nag loolu la moom dafa jàpp ne ñaabu ndaw ñemewul mais ñaabu waaw ndaw loolu la jàpp. ragalul de. non kuy takk ngeen ñaar la say tappe. xam nga Ceddo ñaar mu juddoo gunaas moom baax la. ragal nag. Ceddo. gis nga ragal sax du ci ay juddoo. gis nga Mor Anta dama seetaan ñaabu ndaw am na mbëru ragal nag. non bëri ragal bëri nañ dama seetaan ñaabu ndaw wax dëgg la Lamine. waaw. Lamine am na mbër boo xamante ne mbër mag la. mu ci làmb ji. ñaabu ndaw contact ak Moustapha la boo génnee jaas mu tiit ba sax. amu may ma tuuti dama seetaan ñaabu ndaw ak la dëgër ñu contact bu contact metti ñaabu ndaw ak la dëgër ñaabu ndaw jël mu jaadu wàllu contact metti ñaabu ndaw jékki-jékki dox tàpp tànk yi ne man la ma may daan barki sëy gi naa xam sama yaram daw wax na ma ko benn jour. man dama kaa fekke kenn nettali ma ko mais kaay nag xaaral rek Ceddo ñaabu ndaw laa man maa damaa siraan man waaw mais ma wax mu la contact ak la dëgër
mbëru contact ak mbëru arène daa am de. xaaral ma ñëw moro voilà samay wax ci sànq day xaw a ñëw ñaaw ndaw mental la koy xaw a sonal si làmb man damaa seetaan gis nga tey làmb fii muy non contact. xam naa gis nga làmb day toll foo xamante billahi fa nga am mémoire tranquille pour génn si làmb ceddoo ndax làmb dafa metti man ñeme naa jël 500000 man. waaw ma tegal ko Pape Ndoye waaw bu faas. waaw ñu ko daan ñëpp ñu ñëw géej ñu bëre parce que alxuraanu karim dama ko seetaan contact. non Pape muy Ndoye daan non man daanu tëj moo Fass tax man la lamb contact mbëru contact dafa am mbëru arène am. waaw am na mbër yu bëri dimanche passé. waaw contact duñ daan nit. waaw boo leen boolee arène bi daan la ba jéggi la. xam naa loolu dafa am ay mbëru contact nag am na mbër yoo xam ne. xam naa ñu loolu ngi def contact la ñuy def arène. waaw gis nga booy Dakar mi ni muy jàppee tànku mbëri arène fii di leen daan pourtant contact da koy jàpp ay mbër ñuy rëcc dama seetaan benn mbër bu tegale bu am 4 combats daanul kenn ñëpp lañ ko daan ma fekk ko contact muy bëri di daan nit ñi di daan nit ñi ma ne waaw mais mbër bi lan moo koy daan nit bu ko jege daan ne ma day tiit bu arbitre sifflé day tiit am na mbër yoo xam ne man benn mbër wax na ma ko de ne ma sama combat bii passé bi arbitre di waaye sifflé ñibbi rek laa bëgg ndeysaan parce que Seydina Mouhamed yàlla bu mu dal ñaari ñuy bëri dimanche. koo jiin kaa laaj nag naan ma ñibbi rek laa bëgg non mën na nekk mystique nag léeg-léeg dimanche tey am de dimanche par force dimanche tey am loo si mën a dégg arbitre balaa siffle da nga gis ku bëgg ñibbi. barke Seydina Mouhamed arbitre balaa siffle da nga gis mbër bu naan alma samay daal damay ñibbi yow mu ne yow da la nga xam koy daal. mbëri yërëm naa xaaju mbëri ñoo ëpp seetaankat yi fit yërëm naa daal baax xaaju mbëri ñoo ëpp seetaankat yi fit Lamine déet xaaju mbëri ñoo ëpp seetaankat yi fit waaw waaw comprendre ma. bëri yombul Lamine bëri yombul nga ne xaaju mbëri. man moom ñoo jàppul ëpp seetaankat yi fit seetaankat yi waaw. waaw parce que mbëri ya leen ëpp fit defal ndànk moo daan tax ñoom ñooy am rek parce que mbër yi buñ takkul ngemb exemple Alioune Seye 2 ñëpp xam nañ ne du ragal dimanche seetaan ko ba seetaan combat bi nu muy def waxuma mbër de oui waxuma mbër de waxul loolu de seetaankat yi laa waaw la mais wax. seetaankat yi nag bu ñu bëriwul dañuy am pression mais mbër yi bu ñu bëriwul dañuy am pression mais bu ñu dee bëree Xaadim mbër yombul ko takkul ngemb rek xamoo dégg-dégg mbër yombul de dégg naa ko de man comprendre ma de dégg-dégg moo tax man comprendre ma ko ba léegi. maanaam ñun siraankat yi nga xam ne taxuñu ngemb ñun mbër yi ñu ëpp fit ci loolu nu mu ko noo ko parce que ni ma koy expliquer mooy que bari na ñoo xamante bi nii ñu ngi toog fii di wax barke maam Serap Fall bu ñu xeexoon ci mbedd mi benn arrêt bu ñu leen ko dóoree laa la wax ñoo raw fit bu mbër wàcc. waaw loolu nag dina day am comprendre day am ci làmb ji sax gis benn nga- saa yi gis ñu doon ah mais loolu tamit am na ci mbër de. ah oui nekkoon lim bi. soo Dakar mbër yi muy rek caatu waalo am na ci mbër yoo xamante ne seen i combat moo daan daa da daan moo daan da am na ci mbër yoo xam ne seen i combat ñoo ko joxe de. dëgg la waaw bari na kay. arbitre dafa ciblé seen adversaire tegal leen lu. ñu bàyyi am na dimanche passé booy bi doon bëre kii tuddati xaw ma Sambour 10 xaw ma oh pourtant moom lañ njëkk a kaawo mais lambu jël arbitre bi daa jum de Sambour 10 daa daanu nu mu daanoo. bi muy appuyé avant un peu avant loolu. dënd bi daal na suuf arbitre daa sifflé ah bon. billahi dafa daanu donte moo yóbbu ndam na nag moo teg bandi waaye léegi ko njëkk a dóor mu kawo waaye ba boobu tamit fayoo nu mu def daa ñibbi waaye biir këram la daanoo sëriñ bi nga daanoo biir këram gis naa vidéo yi lu ko sëriñ bi daane dafa am mbër. non Ñaabu Ndaw ko ñoo daan bëri bari sëñ lu ko sëriñ bi daane am ñaa boo déggee seen waa kër mu déggee vidéo Dafa am mbër. sëriñ ñaa bu ndaw ñaa du tapet kóopu fit laa wax. waaw xam nga dama ne ñaa laa xam moom laa àndal moom laa defandoo li fi banditisme moom laa defandoo lépp yaa ñaa koy du bandi. non non ba dee ma la ñaa yaaram la ñaa dëkk ñaa na dëkk Touba ñoo doo bandi. déedéet ba dee ñu ne banditisme non banditisme ñoo nekkoon juddundoo ci benn quartier non non ñaa yaa xam mag kaw dëkk Gunaas dëkk waaw. Banda ñaa yaa xam mag non maa ko mag kay judduwul. non maa ko mag non ñoom ñi yaay xale lañ quoi Mais ay ñun